xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Pape Malick Ndour di ak ancien ministre de la jeunesse ci régime président Macky Sall daal dinañ koy jébbal akub convocation ngir suba mu dem daal di uyu ca pôle judiciaire et financier coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ci mois de janvier biñ daal di génn état bu Sénégal dafa daal di jël akub cabinet bu indépendant ngir mu daal di koy saytul naka lañ yore woon Prodac mi nga xam ne moom moo nekkoon programme des domaines agricoles communautaires bu président Macky Sall ak gouvernement lancé woon te si li ni mel ñu waroon cee daal di créer 5 pôles yi nga xam ne ci lu tollook 30 000 jeunes waroon nañ cee daal di liggéey waaye nag ba tey ba gannaaw suba amul benn pôle boo xam ne daal di nay bokk ci 5 pôles yooyee daal di bokk ci programme Prodac te mu fonctionnel actuellement ci réewu Sénégal te lu gën a doy waar ci mbir moom mooy que ne xaalis bu ñu jagleeloon programme boobee yépp waa régime président Macky Sall jëfandikoo nañ ko. si li ni mel nag cabinet bi nga xam ne moom la état bu Sénégal jëloon ñooñee daal di amal ak expertise financier jëmale ko si ni ñu yoree woon programme boobee di Prodac te si li ni mel dañoo daal di gis ay dysfonctionnement yu bëri maanaam ay lënc yu bëri jëmale ko ci xaalis bi ñu ko doon jëfandikoo. te ci lënc yooyee mën nañ cee daal di lim ay xaalis yu takko yi nga xam ne dañ ko doon jël di ko décaissé te du doon am benn pièce justificatif bu ko doon gunge. li ni mel nag moom moo sabab suba ñu daal di convoqué kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse ndax kookee mus naa daal di jiital programme boobee di Prodac te suba dina ñëw daal di leeral degré d'implication jëmale ko si li ni mel. donc kii di Pape Malick Ndour di ancien ministre de la jeunesse suba dina dem ca pôle judiciaire et financier ñu daal di koy auditionner dans le fond jëmale ko ci dossier Prodac. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.